mbokku téléspectateur mbokku internautes yu ñuy seetaan dal leen jàmm ci seen émission nu mu demee nii ni mu demee nag ki nga xam ni moom la ñuy dalal tey ci suñu émission moom moo koy daal di faram-fàccee mu nekk émission boo xam ni tey ndaanaan bi nga xam ni moom la ñuy dalal nekk na ko xam ni jigéen la nekk na koo xam ni taaru na lool nekk na koo xam ni elle a fait les beaux jours de la musique mandingue fii nga xam moo di Sénégal en résumé mun nañ wax ni dafa bokk ci trésoru peuple bi ki ni dalal nag tey kooku moo di Fakoly nag tey ci suñu biir émission dañ am ak moom waxtaan bu yaatu yu bëri yoo xam ni weesu na ak yoo xam ni ci la toll ak yu nekk ci kanamam yu yëpp dina ci dikk kon nag Fakoly tey moo ni dalal ñin nga daan waxee nag ka nekk ca yoon mu ne xay yu bale ca képp kuy wàcc yoon doo teer ci dëkk fi ngay mujjee mooy fii fan la fii nag mooy chez Fakoly mi nga xam ni moo ni dalal kon nag Fakoly adduna bi yëpp yow rek la ñuy déglu ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk xarit yu ñuy seetaan. merci As maa ngi nuyu bépp téléspectateur bi ñuy seetaan et di nuyu àdduna bi yëpp parce que xam naa ni moom àdduna bi yëpp ñu ngi seetaan Sénégal gi tout ça donc maa ngi leen di dalal di leen nuyu. waaw sama première question mooy gis na ni sa dernier album c'était en 2008. ñu ñëw seet si la ci beneen événement boo xam ni da nga génnewaat beneen album mais balaa ñu xuus ci mbirum album bi dañ bëggoon ñu xam depuis 2008 boobu ak tey soo doon def bilan ci sa carrière lan nga ñuy wax lan moo ci yokku lan nga ci liggéey ak yooyu. waaw xanaa jël si expérience màgg si parce que depuis 2008 entre temps génne naa si single bi ñu doon ñu intitulé Fitna du Sëy voilà et la violence conjugale et jóge si loolu nag maa ngi yëngu maanaam ci wàllum développement suñu dëkk bi Sénégal notamment kii Casamance et tout ça donc maa ngi si maanaam si benn fondation bu ñuy wax aidons les enfants au Cap Skirring. ok d'accord yooyu yëpp yaa ngi ci voilà wàllu social bi ak yooyu. waaw maanaam li wolof di wax sànni benn xeer jam ñaari picc. moom nga def ko d'une pierre deux coups. voilà ok d'accord yaa ngi ci art bi mais yaa ngi ci social bi aussi. ça c'est bien kon loolu moo sabab xëy na nga xaar 5 ans yi. voilà non en fait c'est juste aussi tamit pour gën a mën a liggéey aussi comme album bi déjà premier album bi sénégalais yi ils l'ont bien accueilli. donc du coup ma ne nag j'ai pas droit à l'erreur ma droit pour maanaam génne loo xam ne ni maanaam du neex nit ñi donc dama bëgg tamit il a fallu que ma toog réfléchir et aussi tamit ma liggéey si ak ay professionnels xam nga ay professionnels yoo xam ne dañ ma ci durant 5 ans yi ñu tette ma pour mën a génne album bu voilà exactement. léegi man dama bëgg mën ak yow dañu nekk si benn oto léegi dama bëgg ñu xool ci rétroviseur bi xam nga rétroviseur bi dañ ciy sànni sa bët pour xool li nekkoon ci ginnaaw mais Fakoly yow da nga nekkoon danseuse avant nga nekk chanteuse waaw nu mu demee noonu lan moo la motivé nga jógee ci danse bi dem ci way bi nu mu demee en fait danse bi dama si duggoon parce que xamoon naa ni dinaa way ji donc ma ne bëgguma doon kii waykat boo xam ne ni du ma joxe spectacle parce que tu sais way dafa laaj tamit spectacle doo taxaw nii rek nga way nii rek sans pourtant des fois nga fecc ak fecckat yi tout ça ngeen def seen i chorégraphie yooyu noonu donc loolu moo nekkoon sama rêve en fait donc loolu moo tax ma dem nag commencé si fecc ba mën fecc après ma doog a dem nag dugg si way bi. d'accord donc lu naan expression corporelle fecc la mais occupation scénique dafa am solo moo tax ngay conjuguer ñaar yëpp quoi donc ci fecc bi ci way bi booy way aussi da ngay fecc waaw loolu ci kanam dinañ ci dellu soit suñu biir émission nu mu demee nii mais dañu bëgg Fakoly ñëpp dañ ma naan Fakoly sentir na nit qu'elle est de la Casamance mais est-ce que Fatou Coly nga tudd wala waaw Fatou Coly mais comme en fait dañoo bëri woon sama turandoo dafa am ay turandoo yu bëri donc on se retrouvait dañuy tase tout le temps foofu noonu chaque vacances léegi suñu waxee Fatou Coly rek ñun ñëppay tourné wala tam ñun ñëppay wuyu donc du coup ñi séparé suñuy tur ñii ñu ne ko FC ñu ne ko F ñu ne ko ñu ne ma Fakoly maanaam ku nekk ñu wutal la benn dakkantal exactement boo xam ni mooy tax ñu mën la ràññee quoi exactement waaw ok d'accord si j'ai bien compris sa turandoo moo tudd Fatou Coly leen bëri woon ñu leen di woowee noonu exactement mais pour ràññee leen ñu tudd la Fakoly exactement mais ce nom de famille réellement la Goudiaby c'est Fatou Goudiaby waaw c'est Fatou Goudiaby waaw exactement ok d'accord ok
donc laata may amorcé ci album bi mu mel ni comme ci diggante parcours boobu morceaux yi nga defoon ak yooyu da nga def benn single avant ngay génne album bi. waaw dama defoon benn single waaw en fait single bi maa ngi ci inspiré wu par violence conjugale bi may gis. bi may dégg tout ça yooyu et donc mu inspiré ma def ci benn single. Voilà, exactement. C'était en 2011 et ma génne single bi mais j'ai pas eu awma woon chance def promotion bi parce que dafa fekkoon ma kii woon programme woon dem voyager aux États-Unis et donc loolu moom ma kii woon baari woon en fait ba kiiwu ma le temps que may ñibbisi fekk na tamit aussi parce que soo amulee temps pour def ko immédiatement donc voilà exactement. mais nu mu demee nii boo woowee violence conjugale mais da nga dund lu mel noonu wala. non pas forcément voilà non dama ko fekkee waaw damay bañ ay tur yooyu mais dama ko fekkee. nga inspiré wu ci loolu. exactement parce que tu sais suñu génération bi mënatuñu comme suñu parents yi bu njëkk ba daanoon nañu muñ tu vois mais léegi ñun amatuñu patience boobu noonu te tamit loolu da gën na tax tamit gën na maa encouragé aussi ma kii bi fitna du sëy boobu noonu ouais. d'accord léegi 2013 xam nga ni yaa ngi nekk ci sa album mais laata muy dugg ci album bi tamit dafa mel da nga ci jukki benn chanson jiital ko clippé ko mun nga ñëw ci son boobu. waaw mooy Baby Boy bi. Baby Boy waaw. c'est une chanson d'amour hein, comme d'habitude parce que c'est vrai que amour dafay refléter partout amour dafa nekk loo xam ne lu am importance la si suñu société bi fépp foo nekk rek su amulee amour rek dara du sotti du avancer donc loolu moo tax à chaque fois aussi tam dans mes chansons day am des chansons d'amour des trucs comme ça. man ni loof dafa xew. waaw ñu ngi ba ci biir ci suñu biir waxtaan la dinañ ci dellusiwaat. donc album bi génn na naka nga tuddee sa album bi. Kadiamor. Kadiamor bon pour ñi nga xam ne aussi dégguñu. peut-être c'est en manding donc. tout c'est en joola. c'est en joola voilà en joola. Kadiamor mooy l'union mbëgg kii amour travail amitié donc ça loolu lay refléter. ku booloo daal. exactement loolu benn déeyoo diisoo. te bañ a déeyoo teesoo. exactement loolu nga woote yow. ok waaw loolu moom message buy porté la. mais laata ñuy gën a sori ci album bi dama am fii benn pataas bu tàng nag. d'accord nga dugal sa loxo fii jël benn feuille fii. nga génne ko ci caméra bi ñu xool ko ñu discuter ci loolu. d'accord mais nag jàmm rek ngay am. waaw asbaara nga toogal jàmm rek ngay am. d'accord. mën nga ko joxe nii ci écran bi ñu xool waaw fii dafa mentionné caravane. waaw caravane. waaw mooy li ma waxoon ak yow sànq. da ngay sànni benn xeer jam ñaari picc. waaw dama xamoon artiste su génnee album def ay spectacle ay tournée. mais dafa mel da nga introduire ci sa liggéey. def une caravane. qu'est-ce que signifie la caravane lan nga ci namm loolu. waaw xanaa di kii peew la maanaam xeex pour la paix en Casamance sensibiliser voilà pour la paix en Casamance et tout ça parce que ñun fële ne amuñu lu dul maanaam actuellement on a besoin de ça en fait parce que affaire baa ngi bëgg a yàgg. jàmm dellu si voilà jàmm di dellu si Casamance xale yi màgg en paix et tout ça yooyu donc loolu moo tax aussi mooy waral nag ñuy waajal nag suñu caravane bi et tout ça. dañ ko nar def ci ay semaines ay jours. non ay semaines lay doon parce que déjà c'est pas la porte à côté. donc ay semaines lay doon. de village yi exactement waxtaan ak askan wi fa nekk. voilà waxtaan ak ñëpp yooyu noonu. sensibiliser nit ñi et aussi tamit aussi defal leen ay spectacles yoo xam ne ni aussi dina tax aussi tamit ñuy bëgg même su nekkee sa benn soir la ñuy bëgg sax. dinañ ko waaw voilà exactement ñu gën koo kii waaw. effectivement comme ni ñu wax rek nga allié wala ñaari l'utile à l'agréable quoi. waaw mu nekk festivité mais en même temps il y a le message pour la paix en Casamance. waaw ñu nuyuwaale au passage mu mel ni Balla Gaye mi ngi woon ci jéego yu mel noonu. yow en tant que sa sœur nga ñëw tamit dox ci tànk yu mel noonu. voilà exactement. waaw mu nekk loo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. mais là tu as le soutien de l'État pour accompagner la ci loolu. Pas pour le moment en fait c'est juste waaw Ablaye Baldé moo nekk derrière tout ça. et Rose voilà et Rose Wardini aussi. ak tamit voilà exactement ak les cadres de la Casamance. ñu fa nekk ak yooyu donc ñoom ñoo nekk ci ginnaaw tout ça. ok d'accord c'est bon léegi da nga bëgg nga jëlaat beneen pataas bu tàng foofu da nga koy ëf nag su tàngee dégg nga da nga koy ëf di ko awante jox ñu ko fii
lu mu bind nii ABCDR. ABC. waaw c'est les lettres. ABCD. waaw c'est les R. waaw les waaw dañ ko bindee noonu. mais c'est les lettres de l'alphabet. Ah bon. waaw d'accord. donc léegi dafa am ci ay mots yoo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ci nga wax ma ni mu demee noonu. xam nga suñu nee A. waaw. moi je dirais A comme. amour. waaw non amour dinañ ko def je dirais A comme armoire. armoire ah d'accord ok. waaw xam nga ku wax Fakoli di nga wax ni ci côté vestimentaire bi waaw. d'accord. toppatoo na boppam suñ fa duggoon ñaata robe leen fay fekk. quoi une cinquantaine. une cinquantaine. day fees ba nga jël yeneen denc faneen wala. non dama ko séparer en deux. fii ak Sali waaw. ak Sali am na yu ne fii am na yu nekk fële. exact donc selon climat bi ngay solo wala selon soirée bi fi nga jëm ndax spectacle la wala ngay génn nii rek. waaw selon climat bi et selon aussi spectacle et tout ça. parce que comme damay organiser aussi des événements au niveau de Sali. donc voilà. waaw su ma nee B comme beauté. ah ok. comment tu expliques la beauté de la femme sénégalaise la femme africaine parce que yow ci côté boobu ñii seetaan ñëpp ne leen exemple nga ci loolu bari nga ñu la sopp lool noo koy illustrer yow la beauté de la femme africaine sénégalaise. beauté en fait côté boobu yàlla may nañu. yàlla may nañu maanaam xam naa ne si àddina bi bokk ñi si gën a rafet enfin ñi si rafet bokk si la ñu bokk. voilà si la ñu bokk la femme africaine et di si rafetlu lool et que. j'ai pas de mots dedans. ça yow daal la ngeen wax daal ñu rey ci yow. non pas roy si man sax mais nag nañu gën a bëgg seen bopp. c'est pas parce que par exemple que dañuy am doom. que dañuy bàyyeekoo. tu vois man j'ai des enfants et que su ma waxee nit ñi à chaque fois que ma war leen samay doom. dañu ne non say rakk nga nekkal wala tu vois. entraînement bi baax na si. nelaw bu doy aussi baax na si trop ak lekk-lekk bu baax. te tamit aussi il faut pas prendre maanaam. waaw. maanaam soo amee problème rek nga def ko une affaire d'état. voilà exactement daf lay perturber. voilà exactement loolu daf lay perturber. voilà lépp loo am rek nga xam ne ni yàllaa la ko teg. et que dis-toi que ni nam la ko tegee aussi tamit dina dem ba dañ. un esprit sain donc zen voilà parce que dañu gis 2008 bi ñu tourné ak yow. on est en 2013 gis nañ ni benn kilo yokkuwul. comment tu as fait pour maintenir ligne boobu. waaw parce que loolu jigéen ñi seetaan loolu dafa leen intéressé parce que tension bi diabète bi dafa leen sonal. ba ñuy bëgg toujours mën a maintenir seen forme. quel est le secret de Fakoli ci loolu. de bien manger au fait de kii comment ça s'appelle maanaam ñu xool bu baax lu ñuy lekk. de ne pas manger du n'importe quoi. surtout par exemple hamburger yi moom ku ko topp. wala tamit les choses gras. xam nga les choses grasses voilà exactement doolu bu bëri bi. xam nga déjà da lay jox cholestérol ñu ne déet waaye aussi ça fait grossir. donc maanaam li nga lekkee par exemple si suba si mën nga ko maanaam xoolaat li ngay lekk. maanaam si ngoon si que ça soit quelque chose de léger. ok donc je pense que foofu leer na damay avancer tuuti parce que mun ma def alphabet bi yëpp quoi mais damay jël C comme Casamance C comme Cap Skirring. voilà C comme Kuli loolu lépp nekk ci yow di Casamance. quelle est ta complicité avec cette contrée là foofu. Cap Skirring. Cap Skirring en fait c'est un endroit boo xam ne ni je l'adore j'adore Cap Skirring. et je me dis que ne su nekkuloon guerre bi li am maanaam rébellion bi et tout ça foofu laa naroon def sama business bi parce que mënuma doon enfant au Casamance ba pare di dem def yi ailleurs mais nag aussi comme ni ñuy wax rek yenn saa yi mën ngaa bëgg waaye tamit yàlla ay dogal et moo tax ñu dem def ji aussi tam suñu business ailleurs des trucs comme ça mais Cap Skirring wax dëgg yàlla c'est un endroit beau déjà amul pollution comme voilà donc la végétation exactement verdure bi fa nekk lépp pur que ça soit li ngay lekk kii bi maanaam li ngay nooyi yëpp lépp pur waaw d'accord léegi damay gën a wàcc nag léegi waaw yaa Cabrousse waaw voilà Cabrousse aussi te tamit aussi ñu nekk fa aussi di dimbale aussi tamit les enfants de Cabrousse donc moo tax soo waxee see bi loolu la may jox voilà lay jox yooyu yëpp quoi effectivement loolu day dugg ci biir donc mu mel ni foofu tamit le message am na solo lool damay gën a wàcc àgguma Z mais W comme wax lañ koy wax bien waaw dañu gis ci clip bi nga sol ko
fii nu toog ni ci émission bi nga wanewaat ko. pourquoi choix wu tissu boobu. parce que en fait dafa xew temps yi voilà mu ngi donc dafa xew surtout dafa xew et c'est dommage que ñun ñuy toppandoo tubaab yi di bëgg a sol seen yére yi et tout ça yooyu mais am nañu loo xam ne maanaam te tamit day gën a génne tamit la beauté africaine. effectivement voilà day gën a génne suñu beauté. c'est local. voilà consommer local c'est voilà consommation locale la. ñu ne déetuwaay aussi tam day gën a génne tamit la beauté africaine des trucs comme ça. ba léegi tubaab yi si boppam sax ñoom tam dañ ko xewal di ko sol ak yooyu noonu. voilà exactement. donc di conseiller nit ñi tamit aussi temps yi moom macha allah moom vaccinage ñoo am et aussi. waaw sinon rek mais nu mu demee nii ñu gis ni que Fakoly souvent day sol yoo xam ne day décolleté day kii nii moom lan la jublu ci solo noonu. loolu noonu tu sais yàlla su la mayee par exemple silhouette bu mel ni comme man damaa ndaw déjà donc mënuma sol lu rëy soo solee lu rëy déjà day mel ni saaku damay mel ni saaku boobaa. voilà exactement déjà damay sonn. te xam nga tamit lu. ce sera mal poli par exemple nga nekk ak nit yaa ngi sonn wala nit kaa ngi wax ak yow nga nekk foofu di defar di wala tamit ba léegi voilà ba léegi yow doo ko loolu doo ko déglu te tamit ainsi de suite que yàllaa ma bind nii je suis obligée enfin pas obligée sax mais sama valeur bopp pour ma jénnee ko lii laa mën a sol bopp loo xam ne ni kii pas loo xam ne ni daf may loolu. ok d'accord. ok je pense que foofu leer na j'ai pas perdu le fil conducteur parce que dañuy ñëwaat ci album bi pour continuer waat donc xam naa damay tëj chapitre boobu donc moo wax la nga jëlaat dernière patas bi nekk foofu après ñu continuer. D'accord. Il y en avait 3 troisième bi nag ñu wax ci tuuti jox nu ko fi loolu comme sànq bi ñuy waxtaan ci début wax nga ma ko. waaw dama gis sa première chanson bi la révélé. yow laa doon xaar nga ñëwaat fii Baby Boy. waaw loolu day tam yooyu day ñëw souvent ci sa chanson yi. waaw nu mu demee nii. waaw xanaa wax la rek comme ni may wax ne mbëggeel tu sais su amulee fenn dara du sotti. même ñaari nit sax en matière d'amitié su amulee tamit mbëggeel. voilà exactement soit dama lay gis ma bëggal la sama bopp xam nga tu vois donc mbëggeel dafa nekk loo xam ne lu am importance la ci société bi ñu nekk nii et voilà exactement donc moo tax à chaque fois rek ci loolu lay kii parce que je suis sensible à la maanaam ci suñu kii bi maanaam ci lu ñu dund donc loolu ci loolu lay inspiré wu xam nga ci suñu quotidien. effectivement li ñuy dund au quotidien ci loolu ngay inspiré nga wayaat c'est des histoires d'amour yoo xam ni daf la wër nga jëlaat ci way ci daal mais comme ni la déggee yow laa doon xaar ni nga ko woyee man su may seetaan vidéo bi su ma lay xool damay gis benn tristesse ci yow waaw danga ko dund wala mise en scène bi moo tax nga mel noonu foofu. non c'est par rapport à la mise en scène et que en plus aussi c'est une cousine qui a vécu ça donc koo xam ne daf ma jege woon si donc c'était une histoire vraie et donc à chaque fois su ma koy woy rek loolu la may fàttali parce que ba histoire bi di kii fekke woon naa ko. j'étais présente. ok d'accord je vois donc moo tax nga mel noonu ci clip boobu ñu gis ni ci Baby Boy da nga gën a yëngatu. waaw est-ce que mën nga expliquer un peu. parce que ñu ñëpp dégguñu làkk bi scénario bi lan la. voilà en fait c'est une histoire coquin boo xam ne di wax ne Baby Boy tey rek yow rek laa yaay bañ. te guddi gi moom maanaam soirée bi ñu pour ñun ñaar rek la. voilà exactement amul ñetteel mat. non pas du tout ci ñàkk teggin la bokk. donc loolu la donc en fait c'est une histoire coquin boo xam ne c'est pas une histoire réelle mais c'est juste moment yu ma ko doon bind ça m'amusait de le faire de l'écrire tout ça. parce que en fait je me suis kii na damaa delluwaatoon samay 20 ans. moment yu mu ko doon bind en fait parce que waaw. ci loolu la renvoyé. exactement ci rétroviseur bi quoi. voilà xam nga yooyu déjà ay amour en cachette et tout ça yooyu xale yi ñoo koy voilà ay pas nga xam ne. xam nga ay téléphone amul woon ay téléphone portable yi. non pas du tout boo gis gel bi da ngay jógee. wala ngeen dem ci benn manifestation xam nga ngeen piisante yooyu. ku nekk xool sa bopp yooyu rek ngeen voilà exactement. wala nga taxaw ci bopp koñ bi di xaar ku booy bu génn ci boutique bi. jëm ca kër ga nga woo ko ñu ko wol ma Fakoly. voilà. voilà. donc loolu la. lii nag mooy demee nii may fàttali suñu émission nu mu demee nii kon nag ni mu demee nag Fakoly mi ngi koy expliquer en ce moment fi ma koy chuter parce que ñiy seetaan ñëpp su ma posé wul question bi dañuy dal sama kaw. ndax yaa ngi ci buumu sëy comme ça gars yi suñu seen dàll yeeg maraakis yi noppalu quoi.
gën parce que dañu koy laaj. waaw nañ noppale ko par contre. waaw nañ noppale ko. yaa ngi ci ay loxo. waaw maa ngi ci ay loxo. yaa ngi ci loxo yu wóor. waaw non ci sëy. non pas sëy ça mais. c'est bien Cheikh Vidal. waaw voilà. exact. kon ñi doon daw comme fasu course mën nañ taxaw ah. waaw kon nag taxaw leen foofu mi ngi ci ay loxo. d'accord. ok donc léegi damay continuer revenons à nos moutons ci suñu biir émission nu mu demee nii may fàttali ki nga xam moo di Fakoli mooy suñu invité léegi dama bëgg nga ñëw ci album bi. waaw album bi génne nga album bi lan moo nekk ci sa kanam par rapport ak album bi ak nombre de titres yi nga def. d'accord au fait album bi 10 titres la. 10 titres la premier titre bi qui rend hommage à Ablaye Baldé. suñu maire de voilà exactement. et yaa ngi fa woon sax ci da ngeen changé woon mairie bi. waaw def benn événement foofu. exactement si inauguration bi et tout ça yooyu. donc mu nekk nit koo xam ne macha allah ku baax la. donc ku ma jàppale la. donc en plus aussi tamit la mu def rek laa woy. defuma politique je suis apolitique. mais dafa rafet aussi tamit ngay encourager nit koo xam ne mu ngi def dara. donc c'est juste voilà exactement c'est juste ça. et deuxième kii bi mooy baby boy bi. voilà après troisième bi Ati ça parle de comme mbëgg kii bi ñàkk kii bi xew léegi. mooy maanaam nga gis par jalousie bi. nga gis sa morom avancé. voilà mu tekki ak yooyu noonu xamoon nu mu def yooyu nga koy yóbbu si sëriñ yooyu noonu pour kii ko. voilà exactement jalousie bi. et donc troisième titre bi muy Faraba mooy tëgg. waaw voilà pour affaire caste. voilà donc wax na ne comme quoi ni ñun Casamance dépassé nañu loolu. voilà stade boobu et que amu fa sax parce que tamit aussi Casamance su ñuy wax Casamance mooy métissage bu fa nekk. Casamance voilà exactement. day créer diversité ak richesse. voilà exactement donc loolu moo woy ko ci Faraba di leen delloo njukkal et beneen bi mooy kii bi. comment elle s'appelle encore Aline Sida. Aline, ok. Ça parle du sida. Du sida, voilà mon frère Aline. donc pour wax ne ni sensibiliser aussi tamit nit ñi nañu def gaffe à ça parce qu'on a tendance à dañuy faral di kii maanaam di minimiser yenn kii maanaam yenn feebar yi. xam nga man j'ai des amis yi moo wax carrément ni ça n'existe pas. waaw il y a des gens qui ne croient pas. Sida mini syndrome imaginaire. voilà exactement am nañu koy waxee noonu. exactement alors que vraiment c'est réel. donc waaw dafa am na donc il faut nit ñi teg ci voilà exactement en même temps. et jóge si loolu wax baaxul médisance. waaw loolu moom il faut que waa Sénégal dégluwaat loolu parce que dëkku coow la. waaw te nit ñi saa yoo doon rawee. ñu dabee la làmmiñ. exactement voilà di jëwaatee xam nga di loolu alors que loolu tardement la parce que moment nit ki ngay waxal noonu fekk moom mu ngi avancé yaa ngi dellu ginnaaw donc ma woy ko tamit aussi pour ñu tey bàyyi si xel. et beneen bi mooy fitna sëy moo fa topp. la violence conjugale et que aussi tamit xam nga. en 2011 voilà exactement ñu comme single la woon. léegi da aussi am na tamit number one suñu président Yaya Jammeh. voilà la Gambie et tout ça donc sama xarit. donc musique sax day dem ba foofu tamit. exact waaw souvent nag fa may prestation. voilà exactement mu nekk nit ku baax wax dëgg yàlla macha allah xam nga nit ki xëy na soo ko xamulee tamit aussi da nga koy loolu mais nga koy wooye wala tamit aussi da nga koy moytu alors que c'est quelqu'un de très ouvert. ngay bàyyi ba jege ko doon ko. voilà nga mën koo kii voilà exactement. donc loolu moo ko. c'est intéressant mu di album boo xam ni vraiment génn na ñu ngi koy déglu melomaan yaa ngi koy déglu te mu ngi nekk. assez kaw la femme au foyer. assez kaw mooy la femme au foyer. exactement yaa ci biir album bi assez kaw la femme au foyer. donc pour delloo njukkal aussi les femmes au foyer. parce que tamit aussi on peut pas dire que comme nu góor gi wax d'habitude jigéen ñi léegi dañoo kii mais du ñëpp. modernité bi ba tax affaire parité yeeg yooyu. exactement kii voilà mais am na ñoo xam ne ni elles sont restées traditionnelles ñu ngi toppatoo seen foyer yi et tout ça donc voilà yu uuf seen njaboot. ñooñu war nañ mën a jël exemple ci suñu yaay yi ñu doon sëyee démb. surtout en Casamance mu nekk exemple ci ñoom. ok d'accord. donc suñu émission nu mu demee nii on s'approche vers la fin mais balaa may tàggatoo ak yow Fakoli léegi damay ñëw nag ci scoop yi man dama ma woon Saly
mais maa ngi woon Saly. ah bon Omzito jox ma image boobu. Saly yaa ngi choisir la date du 16 novembre pourquoi nga jël date boobu ci jëloo beneen date. parce qu'au fait suñu ouverture saison bi dañ ko defoon le 10 entre autres je sais pas. effectivement ci période boobu. voilà ci période boobu. léegi tamit aussi ma bëggoon ko associer tourisme bi ak sama sortie kii bi. voilà et aussi tamit faire visiter kii ma visiter loo nit ñeneen ñu bëri ñoo xam ne ñi xamul Saly bokk. voilà. waaw dëgg la man demuma woon Saly mais li ma gis ci image bi sama scoop bi waxuma loolu. sama scoop bi dafa ma ni ça coïncide avec l'anniversaire de ta fille. ah d'accord. parce que on la voit sur ces images. elle danse avec sa maman vous vous ressemblez comme deux gouttes d'eau. ni mu demee noonu. waaw c'est vrai ma ne ko c'est vrai Marie c'était oui en même temps aussi c'est vrai que c'était son anniversaire et donc ñu maanaam dafa tombé woon en fait c'était pas programmé ah. dafa tombé woon c'était pas programmé. c'était pas voulu. non pas du tout non pas du tout. coïncidence exactement c'est pas la suite après la toog ma xool ma ne tiens c'est l'anniversaire de Marie ouais. waaw en tout cas ñëpp nee na vous vous ressemblez. il faut que wax kay ba moom si boppam sax da koy looloo sax. mi ngi way wala mi ngi ci beneen chemin. mu ngi woy mais je veux dire que oui enfin génneegul dara. mais maa ko bësagum bokk. damaa bëgg mu jàng ba mu am bagam. parce que tamit tey jii woy société la. woy société la donc il faut pas mu def comme man nga xam nga damaa teel a bàyyi jàng. donc dama bëgg daal mu def maanaam su kii muy kii maanaam mu jiite société. xam dina am ay bagages yu intellectuels yu dëgër comme ça mu mën a xam. fan lay teg tànkam. waaw mais sama scoop yi dafa mel ni jeexagul de. Zito joxaat ma beneen image foofu. kii dox ci la paix en Casamance ma représenté surtout ethnie Joola te ma nekk tamit doomu Casamance di doomu Joola tamit mun noo ñàkk ba ñu ñàkk faam jara nga ma lu ne. en même temps di sant nag nit ñi nag suñu du ma ne suñu maire mais président lay wax parce que ku am ku mel nii lépp boo ko teg danga ko xeeb di sant monsieur Abdoulaye Baldé. waaw léegi on t'a fait une surprise jour boobu kan mooy Bintou Goudiaby. c'est une cousine. waaw nu mu fa teewee noonu moom. c'est une cousine bu nekk États-Unis et donc vraiment mu baax si man loolu et que Abdoulaye Baldé jour boobu mu tenir nag defal ma surprise boobu yëguma ko wax dëgg yàlla. dañ la ko bettee. waaw dañ ma ko bettee sax. moo tax à un moment donné je pouvais pas retenir sama émotion tellement que j'étais waaw voilà exactement muy yëngu nag si wàllum cinéma bi au niveau des États-Unis et tout ça donc voilà. il paraît qu'elle a eu des consécrations là-bas. exact waaw gagné na 2 prix yoo xam ne voilà. actrice africaine exactement waaw. waaw loolu moom lu neex ci xol la quoi vraiment ni mu la bettee ñëw moom neexoon na trop fi may terminer rek mooy beneen scoop bi mooy da nga jékki-jékki summi dàll yi. dellu ci sa mënin di fecc alors que Coombaay moo lay tëggal Coombaay ñu xamee ko sax ak Super Étoile. wax ma ci loolu nu mu demee noonu. waaw Thio au fait c'est quelqu'un boo xam ne ni sincèrement man il m'épate. dafa maanaam Thio dafa nekk nit koo xam ne ni dafa wàcce voilà dafa wàcce boppam voilà déjà et voilà exactement. donc imaginez enfin que lii Coombaay ñëw di ko tëggal xam nga loolu déjà c'est voilà exactement donc non sincèrement c'est quelqu'un boo xam ne dafa wàccee boppam et que aussi tamit képp dafa ne moom man maa la bëggal sama bopp ma ne fépp foo xewle rek xanaa nga bañ maa woo mais saa yu ma woowee rek ma ñëw te taxaw la waaw la en tant que grand frère kon loolu Thio def na lu rafet ñu koy nuyoo au passage kon nag suñu émission nu mu demee nii mi ngi waaj a jeex ñuy remercier ki nga xam moo di Fakoli mi nga xam ni ca dëgg-dëgg nag topp nañu temps bi xam na ni sa jot bëriwul mais def nga le tout ban xaj-xajal mën a def émission mel ni ñu lay gërëm ci sa simplicité sa humilité di la ñaanal ci sa carrière aussi nga def vraiment une carrière boo xam ni extraordinaire formidable ni ne sa kanam yal na la jik kon nag
dama la naan nga tàggatoo ak mbokk ak xarit yi nga xam ne ñoom la ñuy seetaan la temps ñu demaat dellu si incha allah. waaw di la remercier déjà di vous remercier yéen ñëpp seen déplacement bi de m'avoir invité et que tamit di remercier tamit maanaam seen compagnie bi. waaw ñi ma àndal équipe bi j'étais avec Omzito Samb Zito. moom mooy réalisateur bi. mais ma remercier aussi ki nga xam moo di Bamba Faye attaché de presse Fakoli nga xam ne ci coordination bi aussi jàpp na ci pour lépp mën a yemb quoi. voilà di remercier aussi tamit sama staff sama staff bi parce que yàlla ak ñoom ñoo tax aussi tamit ma toll fa ma toll nii et tamit di remercier samay parents sama waa kër maanaam ñëpp ñu nekk sama ginnaaw daal maa ngi leen di remercier parce que su ma limee jum daal ak fans yi aussi voilà fans yi maa ngi leen di remercier bu baax a baax parce que tam tey jii su ma amee force aussi tamit yàlla ak ñoom voilà exactement. kon nag mbokk ak xarit yi ñu doon seetaan sur l'émission nu mu demee nii gis ngeen ko lenn lu ci ne rek Fakoli daf ko daal di faram-fàcce mu nekk waxtaan boo xam ni vraiment yaatu woon na lool neexoon na lool fii la ñuy tàggatoo yi leen jox dig daje ci ay fan yu néew ci seen émission nu mu demee nii bi nga xam ni invité bii ñëw nag seen kumpa lay doon ca fii lay xawee wasalaam.